asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk bi ñu ngi lay nuyu di leen siyaar. tey dañuy wéyal rek ci njàngale bi, waaye nag balaa loolu ñu lay ñaan nga abonné su fekkee abonné goo ci seen gi ngir soxla ñu incha allah. tey dañuy wax waxto yi julli. waaw muy muxtaar ak daruur yi lu am solo la ñu xam ko. danañ la wax julli gure muxtaaram ak daruur yi am. waaw danañ la wax julli gune muxtaaram ak daruur yi am pour nga xam ko bu ko defee nag ma nopp. waaw muxtaar mooy lu ñu tànn. daruur yi nag mooy loo xam ne dem nañ ba mënta ñàkk bi. kon bi gën mooy bi ñu tànn, mooy bi gën te mooy waxtu bu baax bi. waaw su ko defee nag muxtaar mooy waxtu bu ñu tànn ku ci julli, mooy préférence bi, wax naa la ko. waaye daruuriya mooy waxtu bi nga xam ne ku ci julli yaa ngi ci waxtu bi. waaw yaa ngi ci waxtu bi nag. waaw bu dee da ngaa amoon ngànt sax, waaye nag c'est le délai ultime. yaa ngi ci waxtu bi su fekkee da ngaa amoon ngànt. daruuriya. waaw waaye c'est le délai ultime. mu mel ni nag julli dafa am ay muxtaar, dafa am ay daruuriya. soo xoolee mooy muxtaar bi mooy début bi, mooy mi ngi tàmbalee ci fajar. waaw maanaam soo xoolee julli suba laa bëgg a wax. bankal sa baaraam julli juróom la. ñuy suba ñuy commencé ci suba, julli suba. waaye nag weerante nga ko ndax julli suba moo njëkk wala tisbaar. ndax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee rañaan bi kañ lañ ko jox julli ak kañ la tàmbali moo doon werante gi. ñii ne ci suba si la ñëw kon tàmbalee tisbaar, su ko defee tisbaar tàkkusaan timis. ñii ne timis kon mooy salaatul wusta bi yàlla di wax, mooy équilibre bi, mooy maanaam li nga xam ne médiane bi. ku ne indi sa interprétation. ñeneen ñi ne déedéet, julli gi kay mu ngi ko tàmbalee ci fajar, ndax bul fàtte ni Yonent bi mu nga ñëw ci guddi ga kada aba layla. di Sëriñ Tuubaa di liñ ko wax. te man boobu laa d'accord, kada aba layla wala ndeysaan. mu ngi ñëw ci guddi gi kon dana julli fajar. bu jullee fajar da ngay julli fajar tisbaar kon tàkkusaan mooy doon julli salaatul wusta. su ko defee julli yépp nga mën a dajeeg salaatul wusta. waaye suba ñu jàpp muxtaar gi lu am solo la ngeen jàppal ma ko. julli suba mi ngi tàmbalee ci fajar. su fekkee nag ci Touba ngir ñu dëkk Touba soo xoolee li ci ëpp 75 minutes lay doon balaa jant bi di yëkkatiku, balaa jant bi di fenk. 75 minutes lay doon li ci ëpp suba début bi. waaye fin bi soo xoolee jeex boo mënee xamee nit. boo mënee xàmmee nit gis yi waxtu bi boobu jeex na. mu ngi tàmbalee ci après ci tàmbalee ci fajar. su fekkee nag ñu nekk Tuubaa da ci ëpp 75 minutes lay doon balaa jant bi di fenk, jant bi di yëkkatiku. waaye soo xoolee maanaam fin bi mooy jeex boo mënee xàmmee nit ba dee ñu mën a xàmmee nit ci fajar boobu mooy julli suba jeex na. ñu ñëw ci daruuriya bi. daruuriya mooy lu mënta ñàkk.
fi muxtaar bi jeexee foofu la daruriya bi tàmbalee. C'est valable pour tous les heures de prière. Chaque fois muxtaar bi jeex rek day ñëw tàmbali maay bi wala mooy doon maanaam daruriya mooy loo xam ne maanaam c'est le délai ultime waaw. principe boobu nag c'est à retenir ndaxte chaque jour julli bu ne daruriya bi julli muxtaar bi day ñëw daruriya bi soog a ñëw fi muxtaar bi jeexee nag foofu la daruriya bi di tàmbale ñu bàyyi ci xel waaw principe boobu na nga ko jàpp te mooy bu baax waaw waaye nag fin wu suba maanaam comme daruriya bi waxoon naa la ko soo waxee daruriya suba ñu fu mu tàmbale nee naa la fi muxtaar bi jeexe te muxtaar bi suba fan la jeexe woon lan lañ waxoon mooy soo demee ba xàmmee nit soo demee ba xàmmee ci fajar ci suba si noonu nga dem ba xàmmee kii de diw la nga xool lii nangam la boobu nee nañ muxtaar bi jeex na muxtaar bi foofu mu jeexe nag foofu la daruriya bi tàmbali su ko defee nag fin daruriya bi mooy lan mooy ci rayon soleil yi buñ commencé feeñ ci asamaan si balaa jant bi di yëkkatiku balaa jant bi di yëkkatiku nag balaa jant bi di yëkkatiku laa bëgg a wax boobu mooy fin bi rayon soleil yi commencé nañ pénétrer nga xool ni maanaam rayon soleil yi laa bëgg a wax commencé nañ feeñ ci asamaan si mais balaa jant bi di yëkkatiku loolu mooy daruriya yi loolu mooy ci wàllu julli suba ñu ñëw nag ci julli tisbaar muxtaaram fu mu tàmbali muxtaaru tisbaar mu ngi tàmbalee bu jant bi nekkee ci sa diggu bopp nga xam ne taxaw nga gisoo sa xar sa takkandeer génnut fenn boobu jant bi moo ngi sa diggu bopp xamal ne maanaam muxtaaru tisbaar tàmbali na moo tax kenn bul wax ni ibaadu yi dañuy teel a julli kenn bul wax ni waa Tuubaa dañuy teel a julli ndaxte ñu ngi ci muxtaar bi 2h15 kay xanaa da ngeen yéex a julli waaye ba léegi ñoom ñoo ngi ci muxtaar bi waaye nag ñee bu waa kenn daal amul toor bu dee julli sa julli bi nga julli baax na te yaa ngi ci muxtaar bi ndaxte li la koy xamal mooy fin bi